xam nga man bokkuma ak sa gars yi de man Ahmed man duuma ku ñuy manipuler Cheikh Habib kaay waxee nii waxal lii ci nangam man ma waxee ko déedéet man gisatu xam nga yow SRT man sama bépp waxtaan soxlaatoo ko SRT ko parce que yow lu def tib xaxawaa ci yow mooy li nga bëgg rek loolu ngay SRT te yow li nga bëgg ci jamono bii mooy kii attaqué Macky Sall man du ma attaqué Macky Sall même bu dowul loolu Ahmed man taalibe Baye laa te Baye dafa am lu ma jàngal te man dama gëm Baye Niass man loolu adduna bi yoo xam nañ ko ci man Baye def ne sa buuru àdduna bu àttee lu jaaduwut yonent bi nañ ko laaj nooy def yonent ne na nga muñ ndax da ngay génn jaamaarloog moom wala da ngay muñ wala da ngay génn mbooloo ma bàyyi ko yonent ne dee leen muñal ñu ne ko bu demee ba jël ay àq nag suñu àq nangu ko yonent na ngeen muñ ñu ne ko bu nangoo suñu àq ba bari jël ay àqam teg ñu ko yonent na ngeen muñ yonent na képp ku génn jàkkaarloog sa buur boo ci dee ak jaahili nga def te yéen li ngeen bëgg tey mooy ñu gëm loo leen ne leen képp koo xam ne dafa dee ci manifestation yi aljana la jëm sayid la loolu foo la gis nga hadis bii ngay dugal nii loolu tax nga indi ko fi mooy hadis Abu Hurayra bi mu wax ne in jaa rajulun yuridu an yaxusa maali dégg nga wala boog yuridu axsa maali bu nit ñëwee ci man bëgg a jël sama alal gis nga ko in jaa rajulun yuridu axsa maali bu nit ñëwee bëgg a jël sama alal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan qaala falaa tutixu bu ko jox falaa tutixu maalaka bu ko jox sa alal qaala araayta in qaatalani mu ne yonent bu fekkee nag dafa xeex ak man ngir ci sama alal bëgg koo nangu dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qaatilhu bu baax xeexal ak moom araayta in qatalani su ma rayee qaala fa anta saidun fa anta saidun mu ne su la rayee yow sayid nga qaala fa anta sayid mu ne ko araayta in qataltu bu ma ko rayee qaala huwa fii naari rawal muslim mu nga safara léegi lii da ngeen ko bëgg a firee ne Macky Sall ñi nga xam ne ñoo nekk ak moom yor alali réew mi pour yéen di ko pasare képp koo xam ne masalan dafa ànd ak Macky Sall su ngeen ko jàppee da ngeen ko war a rey da ngeen war a xeex ak moom da ngeen bëgg a daganal xeex ak nit ñi su ngeen ko jàppee da ngeen ko war a rey dégg nga te yéen suñu leen rey àjjana ngeen jëm loolu foo la hadis bi firiwul loolu man li ma gën a naqadi ci àdduna mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko wane ne ay niti daara la ñu bëri ci ñoom nekk naa fekk yoo xam ne rawut seen ak naa fekk di jël ay alquran yi dégg nga yemuñ ci di jël ay hadis di ko jéem a firi ngir daganal li Ousmane Sonko nekk mooy lan mooy taxaw riposte taxaw uuteeg buuru àddunaam nguuram taxaw wane ne nguuram ay sàcc lañ taxaw ngir lakk ay këri nit ñi ànd ak moom taxaw ngir lakk ay BRT taxaw ngir lakk ci terre bi yàq taxaw ngir lakk ay bis taxaw ngir lakk alalu réew mi taxaw di génn di sàcc di toj ay osan di yàq ñu nekk ay naafeq yoo xam ne toog parce que dañoo ragal peuple bi ndaw ñi nga xam ne ànd nañoo su Ousmane Sonko saaga leen man Habib Ndiaye bokkuma ci loolu man du ma ragal man fu mu juddoo ragal amut fa bal bu ngeen xamoon ne ragal amut fa gis nga Ousmane Sonko ànd ak lu may ñàkk farak Ousmane Sonko xam naa ne borom fit la Ousmane Sonko ku am fit la loolu moom xam naa ko ak lu may ñàkk farak moom Ousmane Sonko am fit la mais maag Ousmane Sonko ñoo bokk benn date de naissance le 15 juillet ñoo bokk suuru anniversaire maag moom kon war ngeen a xam ne man na ñàkkuma fit de te man dëgg rek lay àndal ma ne Ahmed Faye maa ngi lay xamal ne hadis bii ngay wër di ko laaj imaam yi ku la ko firilee ne ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko ku ci dee ci lii ñu nekk jihaad la àjjana la jëm waxu dëgg day fen te itam naa féq la te itam mu ngi jaxase hadis yi yonent bi di ko wax la doo dëgg gis nga hadis bii li muy firndeel mooy yéen ñiy manifesté wu képp koo xam da ngaa dem ci bitigi jàmbur ngir bëgg a jël bitig ba yaa ngi may dégg di ko dajji borom bitig bi na xeex ak yow su xeex ak yow su la rayee ci sa alal yow aljana nga jëm da nga saxiit waaye soo rayee ki doon sàcc ci alal ji safara la jëm loolu mooy yéen manifestant yi toj bitigi jàmbur yi gis nga tey alalu réew mi ngeen di yàq képp ku dajeeg yéen ngeen di yàq alalu réew mi te alalam la ngeen da ko yàq mu tere leen ngeen bañ na xeex ak yéen bu xeex ak yéen su ngeen bañee su ngeen ko rayee moom sayid la moom bu leen rayee safara ngeen jëm loolu mooy dëgg yéen lii ngeen nekk du diina da Ahmed billahi wallahi watallaahi du diina xaw ma lu leen korompi nag yéen waaye man Habib Ndiaye dara mënumaa korompi lii maa la koy wax te lii damaa bëgg Ahmed sama audio bi ngir yàlla wisaare ko hadis bii nga yónnee pour ñu laaj wisaareel audio bi mais doo ko wisaare parce que lu tax mooy boo xëyee ba ngoon jot li ngay seet rek mooy ko xas Macky Sall ak ku ko saaga loolu rek ngay seet moom rek ngay wër pour nga mën koo tasaare non man Habib Ndiaye doo jël ci moom dara looy tasaare ci Macky Sall et puis tamit nit ñi yéen mun leen da far ba pare na nit ñi duñ far mante ne
yéen da ngeen faral Ousmane Sonko am ay ustaas yu taxaw ci télé yi di ko défendre Habib Ndiaye ne Ousmane Sonko la far ngeen waroo far parce que da nga war a tëddee njaaxaay naan tëddee njaaxaay naay ab naa féq moo koy def man sama sëriñ Baye Niass biñ ñëwee Mamadou Dia taxaw dafa far Lamine Gueye bi mu taxawee dafa far bal def ne buñ ñoon bant bi Senghor la buñ ñoon Senghor a nga nii bant bi Lamine Gueye la bant bi tudd Mamadou Lamine Gueye man moom lay faral kon loolu man ta ñàkk et puis man bu ñu doon xeex président Macky Sall man maa ko war a njëkk a xeex bu doon intérêt la parce que man nguuru Ablaye Wade passeport diplomatique laa yor nguuru Macky Sall mosuma cee lekk benn dërëm ba nii may wax ak yow parce que leader yi nga xam ne tey ñoom laa doon ànd ak ñoom ñoo doon nekk doog démb ma yëkkati sama course di ñaan di wax di ànd ak ñoom ba Macky Sall falo bi Macky Sall faloo sama passeport diplomatique bi ma ko bëggee renouveler kenn ku ma ci dem ci ñoom da ngaa bañ leader yëpp nag laa wax leader yi ma xam man kon Macky Sall kan maa ko waroon a gën a sànni xeer maa ko waroon a gën a bañ parce que maa ngi am ay taalibe France yoo xam ne mënoon naa di leen seeti mënatuma faa dem am naa ay taalibe bitim réew mënatuma faa dem passeport diplomatique bi ma yoroon dañ ko dagg te ñu bëri mere président Macky Sall li tax ñu mere ko ci sëriñ si mooy seen passeport diplomatique yu ñu nangu waaye xam nga man lan la liggéey bi Macky Sall liggéey réew mi loola man dama cee ànd 100% beneen bi ci des Ahmed gis nga jaay doole gi ngeen di wax jaay doole gi ngeen di wax dafay jaay doole dafay naan gis nga amu leen benn président bu mës a jaay doole Senghor dafa jaay doole Mamadou Dia dafa jaay doole Lamine Gueye Abdou Diouf dafa jaay doole Ablaye Wade dafa jaay doole Idrissa Seck bëggoon a jaay doole Macky Sall bu ñëwee su ko neexee mu jaay doole ñëpp mais où est le problème tous les moyens sont bons pour gagner la guerre yéen a ko wax yéen jànkati tubaab yi te ay adversaire politique am lañ bu leen mënoon a galgal leen bu dee troisième mandat bi ngeen di wax Ablaye Wade dem na troisième mandat mais luy problème du troisième mandat deuxième mandat la parce que ñaari Ablaye Wade bi mu ñëwee dafay fekk nit ñi di toog mu ne mandat yi 2 ans laa ko deux mandats laa koy def fekk 7 ans yu njëkk yi passé na balaa ñu koy oote léegi kon 7 ans yu njëkk yi jeex na ngeen ne ko fii nga war a am ndax 7 ans yi dañ cee bokk mu ne bokkuti looloo andi woon cooli mais demoon na mais dañ koo gañe Macky Sall nii référendum bi mu jàllee mandat deux mandat 5 ans la war a def yéen ñëpp ku gën a xam moo tax d'accord leen constitution bi atte ko mais lii du mandité léegi nag lu ngeen d'accord mooy léegi wal xaw fi nañ ci sànni xeer nañ ko yàq nañ génn taxaw wax te ñi oote référendum bi bu ñu demoon ci constitution bi xam nañ ne Macky Sall dafa war a dem deuxième mandat 5 ans bi léegi loolu bu fekkee ne moom mooy problème bi yéen su Macky Sall taxawee ne diw lii wala naa nga ngeen taxaw di xeex te yéen li ngeen ànd yàq alali jàmbur yi toj réew ku farut ak yéen ngeen saago ko wax ko lu leen neex te ngeen ne ñëpp nañ farag yéen loolu mën ta am ma ne Ahmed Faye billahi wallahi watallaahi man Macky Sall laa àndat billahi wallahi watallaahi Macky Sall joxul ma benn dërëm mosul maa recevoir ku ànd ak Macky Sall mosul maa jox benn dërëm bar leader politique yi ànd ak Macky Sall ñoo yàqal Macky Sall mboolem ministre yi mu fal dimbale leen directeur yi mu fal dimbale leen ñu nekk ci gox-goxaat yi kenn dimbalewut ci askan lii moo tax meru askan yu fës tey ci kanam Sénégal ci foo xam ne dañ fa waroon a kontaan ñi ànd ak Macky Sall ñoom ñoo or Macky Sall waxuñ dëgg Macky Sall ànduñoo Macky Sall mooy ñan mooy politiciens yi mu dimbale ñu yor milliards réew mi di ko caxas-caxasee yor millions yi di ko caxas-caxasee di ko jox seen i jabar ñu koy publier ci internet yi ci TikTok yi ci leneen ak leneen seen doom yi di ci pasare ñooñu ñooy war Macky Sall laa wax waaye Macky Sall liggéey na ci réew mi liggéey na Sénégal defar na Sénégal dañ ko amee njukkal lii mooy dëgg ragal leen yàlla ci li ngeen nekk. beneen bi Ahmed gis nga man tey gëm gi ma gëm Baye Niass gëm googu dafa fësaale ba ci xalifa Baye Niass bi ak doomi Baye Niass yëpp mais gis nga ci lan ci faydu ci lan ci dëgg ci xam-xam gis nga Ahmed man du mën naa fekk te du may nëbbatu gis nga ñett ngi nii ñoo xam ne kenn ku ma ci oon débat maag yow ci télé ñu jàkkaarloo te man Macky lay faral ñett ngi nii xam nga mooy kan ak kan bi ki may njëkkee mooy Baye Mbaye MC parce que Baye Mbaye MC man yow xam nga ne man keroog bi ko fii ndaw suusu noonu Fatoumata Tampi attaqué wax ko dara man damaa def mars jaay suma bakkan bi état wane ne état bi ñoom ñoo war a jël matuwaay ci loolu parce que yeb nañ Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bay tuumaal Baye Mbaye di wax ne du doomu Baye wala nangam bu mu amati attaqué Fatoumata Tampi laa def man yaa ngi may dégg ba mu reculer arrière uma ci deltuma ci ginnaaw am na ñu ma doon oone waroo défendre Baye Mbaye parce que Baye Mbaye lim nekk dégg nga ay magam ànduñ ci ma ne leen man défendre ma Baye Mbaye MC en tant que Baye Mbaye MC damay défendre Baye Mbaye MC en tant que doomi Baye Niass te gis nga Ahmed loolu ma doon défendre Baye Mbaye MC ba tey jii mën naa cee défendre Baye Mbaye MC mais gis nga ci wàllu politique damaa uuteeg moom 100% parce que li tax mooy Baye Mbaye warutoon a daw dem Amérique toog fa lan la séq nguur gi ba daw loolu waroon na ko wax nit ñi balaa muy daw lu tax mu daw bi mu dawee ba dem toog bàyyi fi ay taalibeem est-ce que xalaat na taalibe yi mu fi bàyyi
ñu bëggoon di gis seen sëriñ di nàmp ci moom taalibe yi yaakaar ko gëm ko bëgg ko lépp lu Baye Niass radiyallahu anhu doon joxe ñoom ñu gedd mboolem bunt yi jaaree ko ci buntu Baye Mbaye MC ngir waroon a naan ci Baye Mbaye MC di nàmp ci Baye Mbaye MC ñooñu tey bu seen sëriñ dawee dem Amérique toog fa nangootu la ñëw Sénégal parce que nee na ñemeetu la ñëw lan la seq nguur ba ñemeetu la ñëw Sénégal bu ci yemoon rek mën nañoo d'accord ne xëy na nguur daf koo bëgg a fexeel ci ay mbir lu ñu wax ñu mën koo gëm waaye amut ci yëkkati téléphone am ñëpp di ko gis du audio waaye vidéo muy taxaw di wax taal leen réew mi en tant que doomi Baye Niass taal leen réew mi taal leen këri jàmbur yi kër ju ngeen jot na ngeen taal leen oto yi taal leen nangam loolu dama ci ñàkk ànd ak moom 100% parce que loolu du yàlla adduna la te doomi Baye Niass warta daw ci adduna Baye dafa waxoon wax ju rëy te lii toujours ma wax ko man ragaluma Baye dafa waxoon ne laa yastaxfannakum maddatu an il maana inna lil maddati qawmun wa lil maana aqirina bu leen madd këf walis maana madd dafa am ñu ko moom wala tasabbahu bil muasirina alladina taqat alayhimul maddatu bu leen niru seen doomu jamono yi madd këf oto bu rafet kër gu rafet dem Amérique dem France dégg nga affaire luxe bu mu leen këf lii la Baye Niass waxoon doomam yi te man doomi Baye Niass laa man billahi doomi Baye Niass laa parce que Baye dafa wax ne doomi ruuxu la am ak doomi deret man doomi ruuxu Baye Niass laa man duma deltu gannaaw du ma arrière du ma reculer su ma ànd ak yow ànd naa ak yow su ma àndut ak yow ànduma ak yow dëgg laay topp dëgg laay xeñtu ci dëgg laay nekk ci Baye point ba may xeexal Baye Niass attaqué ñi ma doon attaqué di wax ak ñoom taalibe sang Njaay ya fa nekkoon di ma tëkku di wax naa nga dama leen rey leen ma moo ma gënal man ma reculer ci li ma nekk fuñ mujjee dem toog ci kanam xalifa bi xam ne man la ma nekkoon moo doon dëgg ñu bëri ci ñoom reculer ci lañ nekkoon Ahmed loolu lay continuer di ko défendre ci sama réew tey jii ñu bari dañ may attaqué waroo wax ci politique dangaa war a noppi lu tax waruma wax ci politique maa gën Baye Niass te Baye Niass wax ci politique Baye mooy sama sëriñ mooy sama royuwaay waroo far dangaa war a jaaxaan lu tax waruma far te Baye Niass faroon damaa far ba mu neex ma mais est ce que Baye Niass bi mu faree ci Lamine Gueye daf koo jëriñ dara est ce que Mamadou Dia daf koo jëriñ dara Baye kenn ci ñoom jëriñut Baye Niass dara waaye terewutoon mu ànd ak dëgg te yàlla tax man Macky Sall jëriñu ma dara encore une fois ma wax ko Macky Sall jëriñun ma dara laa wax am na ñu ma gis Macky Sall defal leen triangle ju nekk ci ay sëriñ tey bi ñu demee ba jafe-jafe bii taxaw dañoo jàmbu Macky Sall ay sëriñ yoo xam ne Macky Sall defal na leen lu ne ci triangle mais bi ñu demee ba jafe-jafe ñëw dañoo taxaw jàmbu Macky Sall te nag su fekkoon ne gore am na bu fekkoon ne ngor am na gore am na ku ne war naa jàmbu Macky Sall ba mu des sëriñ si nga xam ne lu nekk defal na leen ko ci triangle ci àdduna mais dañoo yaakaar ne Macky Sall day daanu ñu ne nañ ko kontoor ngir ànd ak ki ñu jàpp ne peuple bi moom lañ bëgg bu ëllëgee mooy toog waaye billaay yàllaa yor nguur te moo koy jox ku ko neex te bëri na ku nit ñi foog ne maanaam ku ay nit topp yaakaar ne kii mooy jël réew mi fekk du jël réew mi yàlla dogalu ko bëri na aw nit ku nit ñi xeex foog ne du jël réew mi fekk moo jël réew mi yàlla rek yor nguur moo koy jox ku ko neex bu nit ñi amoon seetlu ci ni yàllay doxalee danañ xam ne mbooloo mu bëri ak mbooloo mu tuuti taxut a gañe taxut a perte kam min fi atin qalila xalabat fi atin kasira yàlla nee na bëri na mbooloo mu ndaw mu gañe mbooloo mu bëri parce que lu tax mooy ndigalu yàlla rek mooy lan mooy dogalu yàlla lu yàlla dogal loolu mooy am lu mu dogalul mooy am man Ahmed Faye maa ngi lay gëñal loolu li ma waxoon Oustaz Djibril laa lay wax ànduma ak Macky Sall ngir intérêt ak alal bu doon loolu ma dem ci télé yi di wax yéen ñiy défendre Sonko yëpp maa leen dàq wax yéen ñi koy défendre laa wax yéen ñëpp maa leen dàq wax yéen ñiy défendre Sonko yëpp bu dee ci l'islam ngeen koy tege yéen ñëpp duuma seen morom te amul benn leader boo xam ne ab oustaz nga boo xam ne yaa ngi défendre Sonko jàpp ne li mu nekk mooy dëgg léegi ba noppi jàpp ne Macky Sall li mu nekk du dëgg yow nga ooma débat te du ma ñëw débat ak yow ñaata débat laa def ci groupe débat politique ak l'islam ñaata débat kan nga mos a dégg mu tër ci suma dënn bi man du ma sa am parce que dëgg laa àndal moo tax kenn du yegg ci suma dënn bi lii Ousmane Sonko nekk ci ànduma ci ak moom quand temps vie privée Ousmane Sonko du ma ci dugg sama yoon nekku ci mais di jël ay ndaw di leen utiliser gis nga nit Ousmane Sonko dafa waroon a nangu tëdd prison ngir soowee ay doomi askanam yi nga xam ne dañuy dee ngir bëgg ko Thomas Sankara dafa dem rey boppam dee la def ngir soowee ay doomu askanam ne leen su ngeen rayee Thomas Sankara yeneen Thomas Sankara dana judd niñ ko rayee xam ngeen ko fekk ko ci réunion mu ba wax waa réunion ba toog leen mu génn taxaw ñu roose ay bal toujours ma nettali ko pourquoi Ousmane Sonko bi mu jàppee ne dañ koy jaay doole te bu fippoo ci jaay doole googu ay bakkan danañ ci génn danañ ci dee ngir bëgg guñ ko bëgg ay alal ju bëri dana ci yàq ci réew mi pourquoi pas mu nangoo dem tëdd prison ngir sacrifier boppam ngir askanam mucc mais nañ waxante dëgg te yàlla tax li ngeen nekk nii yëpp bisa ngi ñëw ci bisi réccu dana am Seydina Ali dafa wax ju am solo Seydina Ali daf ne
al fitnatu ida xabalat fitna bu jubloo sabahat dafay lënt nit ñi dañuy weddi lu baax di saxal di dëggal lu bon mu ne waaye nag wa ida adbarat su wanee gannaaw nabahat dana xee ñëpp dañu wax ne suñu yëgoon duñ def nangam suñu yëgoon duñ def nangam lépp lu ñu yàq ci suñu àll réew bis dana ñëw ñun ñëpp ñu rëccu ko sëriñ si nga xam ne dañoo toog noppi si danañ ko rëccu sëriñ siy wax dégg nga di ànd ak Ousmane Sonko ci lim nekk ak peuple bi danañ ko rëccu sëriñ si nga xam ne ñu ngi ne tekk ne duñu wax parce que faruñ fenn danañ ko rëccu parce que li ñu yàq suñu àlalu réew la doom yi dee suñuy doom lañ suñuy rakk lañ te yaakaar naa ne pouvoir u àdduna jarul loolu man Ahmed Faye fii laa nekk fii laa taxaw ànduma ak Macky ngir intérêt ànduma ak Macky ngir leneen ñàkkuma ànd ak Ousmane Sonko ngir kontoor ko wala bañ ko Ousmane Sonko laa gën a bëgg ci sama bopp waaye su ma ko mënoon digal mu def la ma ko digal doon naa ko wax ne ko buñ la jaayee doole ba àdduna yëpp jaay xam ne dañ la jaay doole yow nga xam ko nangul fitna boobu yàlla teg la nangul natt bi demal nga tëdd kaso gi bis boo génnee ci kaso gi jël pouvoir bi waaye boo bañ a tëdd kaso gi ay nit dee ngir nga bañ a tëdd ci kaso loola mën na laa xañ pouvoir boo xam ne waroon nga koy am te lii bu ma ko waxee xam-xam ci laa koy teg barki dem bu cooli jógee demal ne jàmm mooy am te jàmm dana am Ahmed man fii laa nekk man nëbb tuuma làqatuuma damaa far kan laa farat Macky Sall far gi ma far ak Macky Sall su ma gisoon lu ma ko mën a weddi tey bu ko Macky Sall teggeewoon tànkam li ma yaakaar ci moom tey ma weddi ko yow xam nga ne man ku dëggu laa ci li ma nekk man du ma naa feqe de Ahmed salaamaaleykum wa rahmatullah Ahmed gannaaw gi mooy su ma la waxee li ma wax ci Baye Mbaye MC gis nga ki ñuy wax Cheikh Niass yéen da ngeen jàpp ne tey sëriñ si bokk na ci ñi fi gën doomu maam Khalifa surtout maam Khalifa Niass la di défendre di attaquer Sonko te pourtant Cheikh Niass moomu yéen ñëpp yéen a gën a xam ne ci ñi nekkoon ci internet bi di wax damay faj nangam ngir nangam ci lañ nekk ñu bari ci ñi nekk ci internet bi def la dañuy arnaquer ni ñu lekk seen xaalis yéen xam ngeen loolu baax a baax preuve bi ci am mooy que ne seen ànd gi ñoom ñi tuddee seen sëriñ seen bopp noonu dañoo bëgg wax ne ñoom ñooy sëriñ su baax si or que ne ñoom jegewuñu sax am xam-xam duñu ay boromi xam-xam kenn ci ñoom mënut a def débat ci l'islam politique bi ñu nekk sax xamuñ ko parce que dañ leen manipuler rek ñu retourné ànd ak nit ñi ñoom itamit di naxaale ñi ñu àndat ngir lan ngir gars yi nañ leen jox xaalis ngir lan ne barki dem lu Cheikh Niass wax te loolu yéen ñëpp te ngeen seen bët Ousmane Sonko dañ ko njaber dañ ko nangam léegi waaw alors que ni ñu war a def mooy nañ saraxe juróom benn gëlëm am na kenn ku ko oo ku ma xam ne ko dama bëgg a barkelu ci gëlëm yi lu mu ko tontu mooy lan mooy gëlëm 500000 lay jar wala 600000 kooku ne ko ragalal yàlla ci arnaque yi ngay def taalibe bàyyi la mu ne ko man ak sa sëriñ kon xam nga ne kooku tey fàtte ne róolu maamam Khalifa Niass fàtte na róolu bàyyam Maolana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu wala maamam Maolana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ngir lan ngir politique biñ fi jàpp Ousmane Sonko ñu ne Ousmane Sonko jàpp nañ ko yóbbu ko këram nan la def laqatu daw kenn mënu koo jot ñu siwal ci réseaux sociaux yi ne dañ koo jàpp wala dañ koo faagaagal wala nangam bi mu génnee li mu wax bi mu génnee dafa taxaw ne waaw alors que dama nekkoon ci xalwa ban xalwa la nekkoon ban xalwa benn ragal yàlla bu ñuy toq ndox nekkut ci ñoom suñ jàppoon Ousmane Sonko bu génnee loolu dafay daw dem kenn dootu ko gisati bi ci gars yi waxee génn ñi ko commencé di oo di ko wax daf leen di leen saaga Cheikh Bara Ndiaye mii si loolu la nekkoon ci internet ba Walfadjri jël ko ci damay faj nangam ndombo nangam lii nangam waxoon na ne am na ndomb googu xam ne ku ko takk doo dugg kaso defal na ko kenn ci waa dégg nga ñu ànd ak Ablaye Wade keroog ba nga xamee ne police dugal na ko ci biir oto bi dafa takk bi ko police di jëlee ana ndombam googu taxaw di oote li ñuy wax ñoom gëmuñ président Ousmane Sonko te bépp mbir moo xam ne bu leen Ousmane Sonko dégloo Ousmane Sonko dana yàq feuille de route am fi mu jëm du fa egg sëriñ sii ma gis ci internet bi gis naa fi barki démb kenn ku taxaw di wax sëriñ sii ma gis laa wax ñu ne ñoo ngemb Ousmane Sonko bu leen pré Ousmane Sonko dégloo du yegg fi mu jëm billaahi wallahi talaay danañ ko yàqal ba pare retourné wan ko ginnaaw te amul ci ñoom kenn ci ñoom ku ci am ngorok tey bu Ousmane Sonko daanu woon tey ñu ne nangam nga retourné nanga da ngay retourné naan waaw boo gisee Ousmane Sonko daanu waxoon naa ko dañ saraxe nangam wala waxoon naa ko bul def nangam wala nangam ak nangam dama ànd ak keneen seen bopp lañu àndal sëriñ si topp Ousmane Sonko ñu bëri ci ñoom seen bopp dong te Ahmed Faye lii man xam naa ko te yow xam nga ko te ñoom ci seen bopp xam nañ ko gis nga dëgg mooy yàlla te dëgg mooy mujj ji nga Sénégal gii tollut fu ñuy waxee ne réew mi ne ñëpp génn ñu tasaare réew mi ngir jëlee fi Macky Sall Sénégal tollut foofu
Sénégal tollu foofu Sénégal tey ci réew yi gën a rafet Afrique ci la bokk su amee benn nduxum bu am ci biir ñu ne lii dafa nekk ci biir te war nañ koo dindi nañ seen méthode bu ñu ko dindee ba mu des génn rayante ba mu des génn yàq suñu alalu réew man génn rayante yàq suñu alalu réew duma ci ànd ak kenn ànduma kenn ci jaay doole waaye na ngeen bàyyi xel ne ab kilifa diina ab kilifa diina ab kilifa diina du oote fitna du oote génne leen xeex du oote rey xoolal Cheikh Thioro Mbacké sant Mbacké nekk biir Touba lu mos a am Touba mu fexe ba indi ko Touba biir Touba ay manifestation yoo xam ne ay taal ay yàq ay toj ci dëkk Serigne Touba bi yemuñ ci président de la république départ fii di dem même luñ ko bañ président bu jógee jëm ci xalifa bi mu jëm sëñ Muntaxa nekk fi Serigne Touba tey ci kaw suuf waroon nañoo mën a ormal Serigne Touba ba nga xam ne kenn du ko yóoxoo ci biir dëkkam bi waaye mu yegg ci ca booru kër sëñ Muntaxa ga muy jàdd ca booru kër sëñ Muntaxa fa leen jël ay booy teg leen fa naan leen yooxu leen Sonko yooxu leen wuu Macky Sall mais loolu kan lañ ko def ki am ganam gan gi di ñëw ci moom nga war koo teerule ganam teeru woo ganam nga yuuxu ganam mais fii la Sénégal toll kan moo ko wax Cheikh Thioro Mbacké ak ñi sant Mbacké ñoo ko def ma ne buñ demee ba nga xam ne ñi yaakaar ñu sant yi nga xam dañoo toppoon seen bàyyi te ñoom xamuñ ne système bii ñu bëgg a samp Sénégal buñ dofloo ba système bi samp Sénégal Mbacké dootul amati valeur Ñas dootul amati valeur si dootul amati valeur diina léegi beneen diina ju bees la ñuy tegaat parce que Sénégal lañ bëgg a récupérer complètement raxasaat Sénégal haddi yi ñuy joxe dafa ëpp waruñ koo joxe Sénégal dañuy jaamu nit waruñoo jaamu nit sëriñ si mag ñi ñoo baaxoon ñi fi des kenn baaxut ci ñoom sëriñ ci ay kii politique lañ sëriñ ci ay nervi lañ lépp ñu ci teg suñ bët faaleetuñ sant Mbàkke faaleetuñ sant si faalewuñ dara te jotaguñ pouvoir ñii buñ jotee pouvoir fu nit ñi jëm wal xiyaasu billah man de dëgg rek laay wax te wallaay sama audio yii na tasaaroo fu nekk ragaluma ci dara te wallaay séntuwuma ci dara te yàlla tax ma koy wax te it ku ma ci saaga baal naa la ku ma ci mere baal naa la ku ma ci bëgg bëggoo ma réew mi nga bëgg ku ma ci bañ sa bopp nga bëgg moo tax nga bañ ma salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh